buñ ci jàllee ñoo nga jëm ca gàmmu ga nag la ma ca daa wax rek lañ cay wax ña ngay jëm ca loolee waaye loola it am nañu rafet njort ne fa ngeen nekkoon démb fa ngeen nekkaat tey loola jag na ba noppi waaw fa ngeen nekkoon démb fa ngeen nekkaat tey kon loola moom jàll nañ ko ba noppi sax jàll nañ jëm ca loolee ndax guddi gi ñu nekk ak bis bi ñu nekk di ay taalibe lu nu xuusaat ci lislaam rek bis bii ñu ko may waaw bis bii ñu ko may lu nu xuusaat ci lislaam bis bii moo ñu ko may ndax nun ay murid lañu ay taalibi sëriñ bi lañu yaakaar nañu sëriñ Touba suñu digg ak rasulullah yi sëriñ Touba lañ fa doxale suñu digg ak moom sëriñ bi lañ fa doxale loola nag bu jullit bu ne war ngaa am échelle boo xam ne sa digg ak loolee loolu la ñi nga xam ne nag échelle boobee nag ñoom ñoo xam ci lu ñu jàpp lu dul leneen lu dul loolu ñoom dañ téye loola waaye kenn ku nekk nag maandu te mënta weesu rek ku ne na téye lam gëm mu nekk ca loola xam nañu lislaam xam nañu ni mu tënkoo ndax bërki démb la am ku may defal benn kii ci lislaam nu am lu ñuy wax ma ne ko fi mu ne doo ma indi benn koo xam ne saoudien la wala mu jege woon ko muy ci xaddis wala muy ci taarix sax ci lislaam koo xam ne ka ko bind mën nga maa indi ne ma kii taarix bi da koo def ba mu wér Arabie Saoudite la nekkoon dëkk fa amut du tabaraani du muslim du ñoom ñooñee du ca kenn koo ca jël dëkku fa ñii Irak lañ dëkk ñii leneen lañ dëkk ki ci gën a wér sax nga xam ne mooy Abdul Malik ibnu Hasim boo demee ci taarixam boobu siiraam boobu nga xam ne moo gën a wér ci liñ bindu ci yonent bi moom da ngay gis ne moom it du sawjee kon kii nekk Touba te du sawjee doy nañu suñu digg Rasul la